mu sànq bu njëkk kon ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo seet ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin wa innaka la ala xuluqin azimin di laay ju gàtt joo xam ne mat na waxtaan wutal ne suñu conférence bii sallallahu alayhi wa sallam ci boppam gënul ci zahir wa ci baatin gënul ci baatin wa ci zahir gënul rek te gënul a mat dafa gën a mat te matam di mel ne guddi foo ne ma nga fa sëñ Tuubaa niru ko roy ko donn ko bala noo àgg ci loolu nan laal tuuti ci matuk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak wa innaka la ala xuluqin azimin waxoon naa sànq ne malaayika benn xeetu jaamu la am moom rek lay jaamu ba saa taxaw ci rukkoo du yëkkati boppam du siggi mukk ci sujjóot du yëkkati boppam mukk ci taxaw du rukkoo mukk ci toog itam du jóg mukk du sujjóot mboolem xeetu malaayika yooyu ba asamaan yi daj kenn ku nekk martaba ba nga taxawee ak daraja jëm ca am buñ ko boolee woon multiplier ko ay milliards yoon sallallahu alayhi wa sallam lam ca am moo ëpp loola mu jógee ci buñ dikkee ci kaw suuf ci saahir rek sallallahu alayhi wa sallam nit ku mete woon ne moom mënu la am moo nekkoon yonent bi nga xam ne jëlale naa day wax nit ñi li yàlla wax waaye daf leen di observer sañu la daf leen di xool te sañu la toog sañu la gis dara lu dul noonu mu noppi ak ku ko mën a def di yonent boobu di itam prédicateur bi mooy waarekat bi mooy imam bi nga xam ne mooy jiite faw ci jàkka ji mooy général bi nga xam ne mooy jiite ci guerre bi naka noonu muy mbiri économie muy mbiri lépp luy dox moom loolu lépp teewul mu këram ni góor gu nekk amee sa kër mu jege leen ba mel ni mosu leen a quitté di kaf ak di tooyal seen xol di kaf ak jigéen ñi di tooyal seen xol teewul Seydina Omar ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ñi nga xam ne kenn ku ci nekk ak wet na ko niru Seydina Omar niru ko ci dëgër ci dëgg Seydina Abubakar niru ko ci maanaam teewlu li nga xam ne mooy màggu yàlla gi ak xam ko ak féete woo ko ci lépp Aliou féete ko doon ko ci wetu xam-xam Ousmane ci wetu leet ak wetu barile tabe ak wetu dimbale loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam booye ko kenn ku ci nekk mu ëppale la ca la nga amee te nga xam ne li ñuy wax équilibre dafa am équilibre idéal boo xam ne yooyu yëpp dañoo gàngante dara du ci wàññi morom ma dara du ci xëcc morom ma mu jëm fii ba nga xam ne moom ci boppam dem nee na ana nabiyu daxukul qattaal man maay yonent bi nga xam ne maay rey maay ree doomu aadama dana baax ba du néega rendi ak wàññiku la équilibre amul sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee Aysatu dafa ne jikkoom mooy alquran kon lépp luy sharia rek moom la jikkoo moo gën a laa biir ki nga xam ne laa biir na ba néegu la rey dara sallallahu alayhi wa sallam ko ëpp laa biir te day rey kon kooku dafa mat dafa foor naka noonu itam ñu laa biire tey rey noonu la tabee noonu lay rafete jikko ba nga jëmmam ku ko gis da nga koy ragal waaye boo waxee moom wala nga miin ko dootoo na nga tàqali ko moom ndax mboolem xeeti mat yi xeeti baax yi dafa daje ci moom lii saa baatin bi buñ ko seetee bépp borom baatin da nga koo doon ci wet rek ca kem la ca yàlla ci yow waaye waxoon naa ne mbootam bi nga xamee ne sidna Awaysul Qarani laaj nañ ko ndax xam nga ko mu ne laaj ñaanoon naa suñu borom mu wan ma alxaqiqatul muhammadiyya mu di may ñaareel ba mu des juróom-ñaar fukki junni kii raay nga xam ne bu ma si jegee damay seey ni ma ko waxee woon li nga xam ne Muhyiddin Ibn Arabi nee na si Abu Yazid al-Bistami lañ ko ca mënoon mu ngi toll ne bën bënu poussé mu teg ca tànk ba mu lakk muy man bañ ma ko joxee dama teggi noonu teg alxadratul muhammadiyya jegewu ma ko laalu ma ko sans borom gërëm ma ca ba yokk lam ma joxoon Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama bu nu ne wa innaka bu suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin mag jikkoom ju mag jooju maanaam équilibre bi mu am nga xam ne ci zahir gi bu ñu ko seetee plan de guerre bu gën a rafet bu Napoléon ma sa def Muhammad jiitu na ko ca sallallahu alayhi wa sallam bu ñu seetee mboolem li nit di aajowoo ci wet bu nekk sallallahu alayhi wa sallam jiitu na ca doomu aadama yi ba def ca loo xam ne nit mënu koo def loolu lépp nag teewul taxul benn saa lu toll ne fi xef di dala ci morom ji ak fi muy xippee mu sàggane ko wëlis suñu borom tabaraka wa taala ñi ko doon rek kenn ku ci nekk diggante xef ak xippi lu mat juróom-ñaar fukki junni ci ay secret ci tur yàlla dana la feeñu benn bu ci nekk da nga ko jox xàqam benn bu ci nekk da nga ko wekk ci kem nekk benn bu ci nekk da nga ko observé na nga ko war a observé nga xam ne juróom-ñaar fukki junni siddiq suñ la wuutu woon ci kem benn daqiqa ñoom ñëpp ñu seey sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ñi kenn ku ci nekk la nga am ci moom la nga ko doon mu ngi mel ne genn toox nga jëlee ko ci géej gi